jërë ngeen jëf yéen ñi topp seen télévision As-Samadiyya TV ñi ngi mbégte bu baax di leen siyaara di leen jaajëfal bu baax tey nag ñu ànd ak suñuy naataango waa Guédé TV ñu am mbégte bu baax a baax dikkal leen fii ci Mbacké Bari muy dëkk boo xam ni dëkk bu am taarix la dëkk bu am cosaan la fii ci yoonu murid ndax xam ngeen dëkk bi ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ci boppam moo ko sancoon waaye itam bi mu demee ba jëmmi jamono itam Cheikh Mouhamadou Fadal yeesal ko muy dëkk bu am taarix dëkk boo xam ne bu am cosaan la sëñ bi fii la jóge woon bi nga xamee ni ma ngay dem foofee ca tukkeem bu am solo boobu nga xam ni sërite ba tey jii ci la ñuy jariñu addina ak alaxira muy la am solo. alhamdulillahi alkarim zilminan ala istiqali bi furudin wa sunan alhamdulillahi alkarim zilminan ala istiqali bi furudin wa sunan sakartu li annahu qad saaxani li watanin bi nafa ma xani وغادني لي بالتخلي من بعد ما خسب بي تخلي وجرني في إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم ثم صلاة بسلام تبعا على الذي خصدي أن أتبعا على الذي من بمرادي اقتدى في السر والجهر يكون مهتدى هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فسان دينا وزيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى السفيع وعلي وصحبه النجوم الخير النفوس والرجيم هذا وإن اليوم يا وهاب خيرك في الدارين لا أهاب وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين وقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك مفوضا مسلما fii ci Mbacké Bari Jolof ñu ngi taxaw ak yaa xam ne mooy Serigne Fallou Sylla moom Serigne Makhtar Marema moom soxna Kuntam Cheikhul Khadim dëkk bi nag mooy Mbacké Bari fi la Serigne bi jóge woon bi muy wuy ji tubaab bi ñu bëgg a xam ci ak tënk lan ngañ ci mën a jox luñ mën a barkeeloo ak nga xam ne moo waral ñuy màggal gi nga xam ne mooy màgg bu tedd gi. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi man la sëriñ Fallilou Sylla Muxtaar mu sëñ Makhtar Sylla mu soxna Marema Kunta Mbacké moom sëriñ Touba Khadim Rasoul maa ngi nuyu nag sama sëriñ sama xarit si Abdou Samad Mbacké sëñ bi fii ngeen ma fekk ci Mbacké Bari Jolof ku fi teg sa tànk tey jii ci 2025 ci màggal gii nga xam ne mooy 1895 le 10 août 1895 sëriñ bi dafa dugg ci jàkk jii ngeen jàkkaar lool julli fi fajar ba noppi génn wala duggaat ci kër gii nu taxaw nii bi mu génnee ci buntu jàkk ji dajeeg maam Thierno Birahim fii ci buntu jàkk ji fekk da ko yónni woon Ndar ca tubaab bi maam Thierno nuyoo moom mu ne ko Thierno ñëw nga mu ne ko waaw ñëw naa maam Thierno di bëgg a nettali yoon yi ni mu demee Sëriñ Tuubaa ne ko Thierno dara mutuma nettali bi ngay ñëw te ngëlëm te dal la nga dikk ba dajeeg ab pël taxaw ci ab janjub dett mbeer di ko laaj yoonu Mbacké Bari Jolof yi xorondoom ya doon dox ci sa tànk yi Thierno nga fëgg di ko faxas maa ngi jàkkaarloog yow ne ko Thierno mu ne ko Mbacké mu ne ko yàlla dama bind tubaab bi digal ñu jaamu ko jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man nangu ko ñoom ñu gàntu ko Thierno su ma dimun war leen yàlla ak yonent bi bu ëllëgee yomal xiyam maa ngi ñoom bu ñu layoo ñu yey ma ne ko Thierno mu ne ko Mbacké mu ne ko toogal téyel ma donga yi ak njaboot gi boobu sëñ Modou Moustapha ak Serigne Fallilou ñooy ñi nga xam ne ñoo mag ci doomi Serigne bi man mii di wax ak yow sama maam ca la bokkoon soxna Marema Kunta Mbacké moom Serigne Touba booba doomi Serigne Touba yëpp sama maam a ci gën a doon gone mu ne ko Thierno na nga ma téyel njaboot gi na nga leen jàngal te na nga leen yar
buñ jëxam itam buñ buun nanga toog fii néeg ma fi lu yàgg-yàgg Ceerno danaa ñibbisi boo demee waa réew mi bàyyi la fi toogal buñ la fi bàyyiwut na nga dem Mbàkke ca bokk ya boo demee foofu mënoo faa toog Ceerno foo mën a toog jaamu yàlla toog fa néeg ma maa ngi ñëw waaye li yéeme ren nga xam ne moo daw yaram Serigne Touba bi mu wanee ginnaaw dëkk bi dafa wan ginnaaw bañ gisatu ko rek ñu ñëw song dëkk bi taal dëkk bépp fukki sàq ak ñaar ñu ngi woon ci biir dëkk bi biñ taalee dëkk bi dañoo taalaale sàq yi dëkk bi ne sundum dara desatu fi lu dul ab dóom ginnaaw maam Thierno Serigne Touba nag nee na ko woon buñ la fi bàyyee toogal buñ la fi bàyyiwu demal Mbàkke ca la maam Thierno takk ay bagaasam dem Mbàkke waaye ku dikk lan 2025 gii ba gis sëñ Cheikh Diorel mii toog nit ñi wër ko nii nu def Mbàkke Bari Jolof ci ngay xamee ne Serigne Touba ay mbiram amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am dëkk boo xam ne mës sa amum ndox dëkk boo xam ne boo fi masaan ne ab xiif dana la sonal lool dëkk boo xam ne mës sa am aw yoon tey sëñ Cheikh Diorel ak njaboot gi taxaw ba def ko nii nga xam ne fii boo demee Touba da ngay jàpp ne yaa ngi ci digg Touba màggal gii Serigne Touba woote woon ne Thierno bi woote woon ne bis bu dikkatee nañ mi sant la yàlla suñu borom fii mooy départ bi nag histoire dëgg la fii mooy départ bi fii la sëriñ bi jógee wax ne bis bi saa su ma saan dikk natt yu métti la ma ci suñu borom di teg ñuy dem ba mu yàgg bu bis bi dellusee suñu borom di ma ci fay tiyaaba yu yaatoo sant naa ko ba man Ahmadou mii lott naa ci santal ko sama bopp dama bëgg képp kuy ab taalibe bu képp kuy ab jullit rek bu bis bi dikkatee fu mu la fekk rek na nga ma fa sant la yàlla suñu borom dëkk bi raaf na ñeen fukki at yoo xam ne nii ab ndéeg sax nekku fi 1895 bi fi sëriñ bi jógee 1963 62 la ko sëñ Fallou sañcaat yebal fi waajuru sëñ Cheikh Diorel mii kon ñun ñëpp nañ maase ñaanal sëñ Cheikh Diorel suñu borom guddal aw fanam moo njaboot gi fi ne ak sëñ El Hadj Mbacke ak Cheikh Coro seen doom ji nga xam ne ñaayu xare la nag sëñ Cheikh Coro moom sëñ El Hadj Mbacke mii ñaayu xare la ndax lépp loo gis faaw suñu borom jiital doomu aadama boo xam ne mooy ne ca kanam ba loola mën a am waaye fii ku fi dikk ñeenti at ci ginnaaw képp booy egsi ca tëli ba ngay gaare sa oto ndax booy dugg ci biir dëkk bi mën naa am nga foncé léegi mbedd mu la neex jaar nu mu la neexee nga jaare fa noonu te lépp di liggéeyu sëñ Touba kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di balu ak ñëpp tey waajal nag bisu màggalu Touba gi di ñaan suñu borom képp ku jëm si Touba na nga ñëw ci jàmm ñibbiwaat ci jàmm ñun nag ña nga Touba fas yéenee waaj ni ko sëriñ bi digle woon lépp luñ ci man rek danañ ko def wa axiru def waa na alhamdulillahi rabbil alamin